yaa ma ne woon génneel sara sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg altine ya njallooru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème dangay fen yow ndeke doo mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa dootoo ma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na yoon bi nga waxoon teg naa fa nen bu ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fekk. maa ngi leen di siyaarewaat bu wér di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yéen di leen dalal jàmm nag ci seen bii di sunu mbégte di leen xamal ne ay histoire yu am solo rek lañ fiy amal waaye tam ñu leen di xamal ne sunu mbégte ci biir sunu production la bokk sunu production mooy sunu mbégte mooy sunu production kon yéen ñu ñuy siifur ci sunu production ngeen xam ne ñaari seen yi benn lañ dañuy nduru ñaar waaye benn seen bi la kon ñu lay ñaan nga abonné te bul fàtte aimer vidéo bi ndax premier épisode bii di histoire njabar bëgg nañ mu bokk ci épisode bi gën a viral ci sunuy épisode bëgg nañ mu ëpp ay like bëgg nañ mu ëpp ay commentaire loolu nag yow lañu koy ñaan muy nga aimer ñu vidéo bi te nga abonné ci chaîne bi boo seetaanee ba pare nga defal ñu sa xalaat ci commentaire yi dina tax YouTube jox doole vidéo bi partagé ko ba keneen ak keneen seetaan ko jariñu ci comme yow ni nga ko seetaanee jariñu ci tey nag ñu indil leen histoire bu spécial muy histoire njabar liggéeyante bi ci Sénégal nekk histoire boo xam ne war na intéressé mboolem sénégalais ndax nag li desal ginnaaw Sénégal li yàq ay aveniru nit li nga xam ne dofloo na ay nit li nga xam ne yàqal na nit lu nekk te fees loolu ci suñu réew mi jàppeetuñ ko muy dara muy jug dem ci sëriñ liggéey nit ba yàq àddinaam histoire bi nag dafa ëmb dunduk sénégalais maanaam dafa ëmb lu bari ci biir Sénégal loo xam ne yàqante daf cee am muy mbëru làmb yi waykat yi sëriñ yi ci seen biir ak théâtrekat yi ak këruk famille yi ak wujj yi moo tax histoire bi ma ne leen dafa spécial ndax point yi ñuy laal ci Sénégal dina bari trop dina am ñu bari ñu mu arrangé wul nag waaye nag dina am ñu bari ñu mu arrangé te dimbali leen waaye tam ku mu arrangé wul ngir dalaa fekk ci jëf ji ñuy nettali àndal ak ñun ci histoire bi boo ko digloo ba mu jeex amaana yàlla soppi la sansé la ba nga génn ci loolu nga nekk ginnaaw ñoo ngi bëgg a yàgg ci bunt bi duñu def lu dul ànd ak yéen ci biir histoire bi fas yéene koo tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim ñaan yàlla jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoog Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500
rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. jëmu ji nag moo ngi tudd Lamine Faye nekk séeréer 100% ci ndey ak ci baay. Lamine Faye nekkoon ci benn dëkk village boo xam ne dëkkub séeréer la cosaanu dëkk ba cosaanu séeréer la ñi fi dégg yeneen làkk sax bariwul ñu ci bari ci seen làkk bopp lañuy waxtaan muy làkk séeréer bi ñu nàmp ñu nekkoon nag ay séeréer 100% noonu ñu nekk ca dëkk boobu di dund. Lamine Faye nekkoon ak ay magam ak ay rakkam ak ay doomi baayam waaye nag bokkuñu benn kër gu ñu nekk moom Lamine kër gu boppam la nekk moom ak soxnaam ak njabootam. Lamine Faye baayam bi ko jur baayam dafa nekkoon ko am baat ca dëkk ba nekkoon fa kilifa jamono bi muy dund yàlla dénkoon ko njaboot mu teeloon a fàggul ak njabootam ay pàkk ca dëkk ba ba njabootam bi ñu màggee benn doomam bu góor bu nekk mu jël kër jox la ko nga ànd fa yow ak sa njaboot. xam ne papay Lamine laata muy génn àddina wàccoon na ak njabootam ndax kenn ku ci nekk lijjanti na la ca dëkk ba nga amub kër dem fa yow ak ñim la booleel. moom Lamine nag nekk këram moom ak njabootam. Lamine Faye amoon na soxnaam mu ngi tuddoon Yaama Seen moom ak soxnaam boobu amoon nañu ñaari doom seen taaw bi góor la ñu tuddee ko Sàmba mi nga xam ne mooy papay Lamine maanaam Lamine jël taawam bu góor tuddee ko baayam waaye tam jël taawam bu jigéen tuddee ko yaayam. taawam bu jigéen bi moo ngi tuddoon Kinne. noonu mu wéy di dund ak njabootam ca dëkk ba ñu nekk ci jàmm ju mat sëkk amuñu ak kenn problème. Lamine tam nekkoon jàmbaar lool yoroon ay toolam saa bu nawet jotee mu bay bu nawet bi jàllee mu defar toolam génnee lam ca war a génnee jaayi ko génne li mu war a dundee ak waa këram yóbbu ca këram. noonu tam la doon jàppalee ay doomi baayam ay magam ak ay rakkam ñoom ñépp ñu déggoo nekk ci jàmm. naam bokkuñu kër gu ñu nekk ndax ku nekk yor nga sa këru bopp waaye nag teewul dañuy demlante di dikkalante di jàppalante ku ci am problème am na koo ci xaritool koo xam ne dinga ko woo waxtaan ceeg moom. noonu ñu wéy di dund loolu seen soxna itam jiboo lool dëkk ba naatoon ñoom ñépp ñu nekk ci jàmm. moom moomu di Lamine nag doomam bu góor boobu di taawam muy Sàmba bi mu màggee ba xaw a dëgër daan jàppale baayam ci tool yi te bu tool yi jeexee noor bi Sàmba dafay toog rek ak di nekk ci fas yi ak ci mbaam yeeg yu demee noonu wala mu dem di sàmbi. baayam ci la gis ne pour mu génnoon dëkk bi dem réewu taax liggéeyi comme que foofu am na xaalis dina mën a am ci lu mu jàpp te dina gën a yombal seenu dundin. noonu nag bi mu amee xalaat boobu mu daldi woolu soxnaam Yaama daldi koy fekki si ca néegam ñoom ñaar ñu tëju waxtaanu biir. Lamine ne ko soxna Yaama dafa am lu ma bëggoon ci njaboot gi waaye comme que njaboot gi yàlla ñaar la ko dénk ñaar ñi ko séq kenn du ci def dara te waxtaanu ci ak moroomam naam maa la yilif xale yi waaye nag yow yaay seen yaay. man nag sant naa yàlla bu baax ndax demoon naa ba ñàkk yaakaar sama digganteeg yow ne duñu am doom far yàlla may ñu benn doom bu góor muy Sàmba ma tuddee ko sama baay. noonu tam ma sant yàlla jàpp ne yàlla benn boobu rekk la ma baaxee
ndax demoon naa ba yaakaar ne man ak yow tollu nañ foo xam ne mënatuñoo am doom yàlla mi dara tawul dénkaan ñu beneen doom bu jigéen muy soxna Kiné ma tuddee ko sama yaay moom it ñaari doom yii ñu yàlla sédd naam nag sédd na beneen nit lu ko ëpp waaye sant naa ci yàlla ndax demoon naa ba ñàkk ci yaakaar kon nag sant naa ci yàlla bu baax waaye nag dafa amoon lu ma xalaat ci njaboot gi waaye nag mu jëm ci Samba ndax kat Samba suñu taaw bu góor bii léegi waxambaane la magum jëmm la man mii di baayam léegi jëm naa mag kàttan gi moo ngi wàññeeku tële moo ngi may dikkal sama tool yi itam mënatuma ci lu bari te sama tool itam suuf si nangootul bu njëkk lim laan génnee ci alal léegi génneetul lu tollu noonu man nag ma amoon sama xalaat ne bala ma ciy def dara naa ci waxtaan ak yow ndax dama bëggoon Samba ma lijjantil ko paas jox ko yóbbal mu dem réewu taax bu demee réewu taax jéem a liggéey foofu amal boppam ndax amaana bu demee foofu dina tane ndax dëkk bi kat nawet ba nawet lañuy liggéey waaye réewu taax bis bu set dangay liggéey ndax saa bu set am na loo fa war a liggéey doomi diw ak diw dem nañu ndakaaru burwet lañ fay liggéey kuy yóbbu bagage ñu sëfal la ko seen burwet weccet bi ñuy dajale gis ngeen nuñ ciy taxawoo seeni waajur fii ci dëkk bi kon nag Samba tam bu demee comme ni ay moroomam du metti ci moom ndax sax dina fa gis ñu ma xam ndax ay mbokkam a nga fa te man am naa ñu ma ko fa booleel muy ñi nga xam ne maa leen di jaay gerte saa bu nawet bi jeexee bu ko defee daal man sama xalaat mooy ñu jëm koo waajal mu tukki génn dëkk bi dem tukki ji ndakaaru daan foofu dooleem ngir man maa dimbali ndax xam naa ne ci kanam tuuti tool yi dootuma ci man dara ndax sama yaram bi kat àttanatul liggéey bi lii nag laa xalaatoon ne naa ci waxtaan ak yow noonu nag yaa ma daane ko alaaji kàddu yi de rafetlu naa ko bu baax waaye nag di la xamal ne yow yaay sama kilifa xale itam yaay seen kilifa njaboot gi loo ci bëgg loolu mooy am ndax ñun ñëpp yaa ñu yilif comme que am nga xalaat bii te Samba noor bi moom ci làmb ji lay nekk di bëre di gañe ay saako ceeb ak yu demee noonu yooyu moom xam naa ne ëllëg bu kàttanam wàññeekoo du ci mën a yor ak njabootam li gën mooy mu teel a dem liggéeyi liggéey boo xam ne ëllëg tam lu kàttanam wàññeeku ak njabootam dinañ ci mën a jàpp ndax bëre bii muy def nekkul ne ku nekk ko man xam naa ne nag bëgg na ko du yomb mu bàyyi ko waaye danga koy woo nga waxtaan ak moom noonu la ñu woowee Samba daldi waxtaan ak moom Samba nag amoon mbégte loolu ci tukki bi nga xam ne moo ngi koy waajal dem Ndakaaru bi baayam waxtaanee ak moom mu nangul ko ci saasi loolu nekkoon mbégte mu rëy ci moom noonu tam la ko baayam waxee pour mu toog diglu ko mu lijjantil ko paas waxtaan ak ay mbokkam bu ko defee ñu ñaanal ko mu mën a dem Ndakaaru liggéeyi noonu tam lañu nekkee ci waajtaay bi Lamine tam waxtaan na ak ay magam yi ko yàlla booleel ku mu war a tàggu dem na tàggu la ci li mu bëgg a def muy génnee doomam réew mi yóbbu ko Ndakaaru mu dem liggéeyi ku ci nekk tam woolu nga Samba waxtaan ak moom dénk ko ay kàddu dénk ko fulla ak fayda gi nekk ci ñoom xamal ko fi mu jóge ak fi mu jëm ñaanal ko bàyyi ko mu dem noonu nag lañu nekkee ci waajtaay bi Samba nekk ci waajtaayu yoon boo xam ne réewu taax la jëm pour daani ji dooleem jamono boobu tam Samba am na kum loon bëgganteel ca dëkk ba ku ñuy wax Koddu Seen nekkoon doomu ndijaayam ndax pàppay Koddu ak yaayu Samba ñoo bokk ndey ak baay Koddu Seen moomu nag nekkoon xaritu Kiné rakku Samba ñoom ñaar ñoo laan ànd guddi ak bëccëg Koddu Seen am na mag bu góor magam bu góor boobu moo nekkoon xaritu Samba ñoom ñaar ñoo laan ànd sàmbi
ñoo laan ànd lépp loo xamante ne moom lañ laan def ca dëkk ba. Sàmba sax bu laan dem di bëre ji ci ay moroomam magi Koddu moo laan ko yóbbu, xam ne ay mbokk yu déggoo woon lañ ndeysaan. waaye tam magi Koddu dafa bëggoon Kiné rakki Sàmba, xam ne ñoom dañoo bëggante ci seen biir, mu nekk ñaari doomu bàjjan yu bëggante ak ñaari doomu nijaay yu bëggante. magi Koddu moo ngi tuddoon Ngóor Seen. Ngóor Seen amoon na yéene loolu rakkam bu jigéen boobu di Koddu sëy ak xaritam Sàmba. Sàmba tam amoon na yéene loolu rakkam bu jigéen boobu di Kiné sëy ak xaritam Ngóor Seen moomu di magi Koddu. ñu nekkoon ay xarit nag déggoo, daanuñu réeroo ci dara, daan ànd bëggante yéenente ci seen biir. bi ñu demee ba nga xam ne nee nañu suba la Sàmba war a départ, maanaam fajar googu ci la Sàmba war a jël orel bi daldi jóge ci dëkk village ba mën a dem Ndakaaru. guddi googu daje nañ ca kër ñoom Sàmba daldi waxtaan. bi ñu dajee ci ëtt bi taal benn taal daldi koy wër di jaaru ak di waxtaan. noonu Ngóor Seen daane ko booy Sàmba sama xarit bi dinaa la namm de, kon dangaa nar a dem nii dem réewu taax bàyyi ma fii gaañ ci sedd bi, te boo demee xam naa ne doo fi gaaw a ñëwaat. Sàmba ne ko gis nga sama baay de nee na at ba at laa fi ñëwaat, nee na bisu tabaski dong la bëgg ma fiy ñëw, ndax foofu boo fa demee chaque jour dangaa war a liggéey, te loolu sax moo jaadu, bu ko defee ma mën a liggéey ñu am sens situation bi. noonu Koddu miy bëgganteeg moom daal di jooy ne ko ay Sàmba kon dinaa la namm de. Sàmba foofu soo fa demee at nga fay def, ma toog atum yàlla duma la gis, duma xam ci lan nga nekk. Sàmba tukki neex na lool waaye bu ma sañoon dooma wan ginnaaw. noonu Sàmba ne ko Koddu faaw ma dem, ndax bu ma demee liggéey mooy tax ma am lu ma la mën a yoree, mooy tax ma mën laa takk, ëllëg sama njaboot duñu mën a sonn. su ma demee ba liggéey ba am dinaa la takk nga nekk sama soxna, ndax man yow rek laa bëgg. Ngóor daan ne ko Koddu yow dangaa jonge te bëgg ay affaire yi jooy, xam nga ne Sàmba du la mas a bàyyi. Sàmba mi bu demee liggéey ba am dina la takk, ngeen am doom bu góor sax tuddee ma ko. Kiné daan ne bu dee jigéen nag maa ko moom. noonu Sàmba ne ko yéen da ngeen a fàtte seen bopp, yow nag bul ma fàtte yow Ngóor yow laay waxal. boo amee doom bu góor maa moom tur bi, loolu moom sama bakkan bi laa ci teg. te doom bu jigéen tam boo leen ko amee xam ngeen ne sama soxna bii moo ko moom, sama soxna bu ñaawul bii di Koddu. noonu ñu daal di reetaan kaf reetaan. guddi googu ñu nammantikoo waxtaan tënk seeni kàddu teg seeni reef. ci fajar googu nag ci la Sàmba tàggatoo ak ay waajuram ñu ñaanal ko. noonu la jugee village daal di jël ab yoonam fas yéenee jëm Ndakaaru daani ji dooleem. Sept ans plus tard, juróom-ñaari at weesu na ginnaaw xew-xew yiñ leen jot a nettali. xale bu góor boobu di Sàmba nekk ku yàlla teeloon a dimbali, mu nekkoon jàmbaar, nekkoon liggéeykat, nekkoon bañkat ba yàlla suturaal ko. juróom-ñaari at yi nag li ci xew dañ leen koy tënkal. ñaari at yu njëkk ci juróom-ñaari at yi Sàmba ci liggéeyu burwet la nekkoon ak di wàccee ay saaku ci syndicat ba. nekkoon jàmbaar lool ba ñépp xam ak jàmbaaram. ñetteelu at bi nag xew bu rëy am ca dëkk ba. seen dëkk village boobu amoon xew boo xam ne dootul gaaw ñu fàtte ko, ndax na xew ba mel ak na xew ba demee. ndax Sàmba ak Ngóor seen xaritam dañoo waxtaan ba déggoo bi ñu tollee ci jël soxna. ñoom ñaar seen xew ñu boole ko def ko benn bis. Sàmba daldi takk Koddu rakki Ngóor, waaye Ngóor daldi takk Kiné rakki Sàmba. xew bi ñu def ko benn xew, def ko benn jotaay, defandoo lépp ci benn bis. coow li bari woon, mbokk yi kontaan ci mbokk gi nga xam ne
xale yu ndaw yooyu ñoo ngi koy gën a boole. loolu neexoon ñépp, ay doomu baay ak ay doomi bàjjan nekk ñeent ñoo xam ne dañoo sëy waaye seen bisu xew ñi def ko ci benn bis. waaye li gën a neex nit ñi, Koddu dafa may première njëkkee Kiné may première njëkkee Koddu. loolu nekkoon lu rafet lu ñépp kontaanoon. ndeysaan xew bi noonu la jàllee ci at moomu. Sàmba delluwaat Ndakaaru wéyal ab liggéeyam. ginnaaw Sàmba nag daldi takk Koddu, yàlla mel ne lu ko dimbali, mel ne Koddu daf koo jig. ndax Sàmba bi mu delluwaatee Ndakaaru ci at moomu, laata ñetteelu at boobu di jeex ci la ab liggéeyam sansé. burwet bi mu laan puus ci marché ba, benn waay bu ko gisoon gis ne Sàmba ku nangoo liggéey la, gis ne ku sawar la. benn commerçant bu mag daldi waxtaan ak moom, xamal ko ne gis na ne ku nangoo liggéey la, ku nangoo sonn la. fajar teel mu xëyi te mooy mujjee wàcc ci puus koto burwet yi. ci la waxtaan ak moom pour jël ko ci palaasam, Sàmba di ko jàppale ci ab liggéeyam. Sàmba tam nekk ku am fulla, waxtaan ak moom wax ko li muy fayeeku seg weer. noonu lañu tegee seeni condition. noonu Sàmba daldi arrêté puus burwet bi, commencé di jàppale jëmm jooju, nekk ab commerçant bu ndaw, commencé nag di liggéey ci ab place, am patron bu koy fay seg weer. noonu lay jàppale ay waajuram nag, liggéeyam avancé muy gën a gañe xaalis. noonu tam fàttewul xaritam Ngóor benn yoon. Ngóor saa bu nekk Sàmba dina ko nemmeeku, yónnee ko dara. saa bu weer deewee dina jël ca la mu liggéey jàppalee ko ndax lu mu bon bon Ngóor xaritam la, ba pare mooy denc rakkam bu mu bokkal ndey ak baay. noonu lañu wéyalee seen dund ba ñetteelu at bi weesu. ñeenteelu at bi nag yàlla daldi def Kiné rakki Sàmba daldi wann lor, jël ëmb ci digganteem ak Ngóor xaritu Sàmba. mu nekkoon nag loo xam ne Ngóor amoon na ci mbégte, Kiné amoon ci mbégte, Sàmba tam bi mu ko yëgee foofu ca Ndakaaru amoon na ci mbégte. noonu tam Koddu amoon na mbégte, waaye mbégteem des na, ndax bu sañoon dina jël ëmb ci digganteem ak Sàmba comme ni ko Kiné jëlee ci digganteem ak Ngóor. xam ne dañuy àndaat xew seen taaw comme niñ ko xewee ci seen bisu mariage. waaye nekkul ne lépp la yàlla di tolloole, lu nekk ak àppam bu jotee fekk na yàlla tudd ko ci lay am. xëy na loolu la yàlla tudd. noonu nag lañu nekkee di dund ba yàlla def Kiné ay weeram daldi mat, yàlla may ko benn doom bu góor. waaye bis bi mu am doom nekkoon na bis bu triste, ndax moom Kiné bi ko yàlla mayee doom bu góor ci la yàlla rocc ak ruuwam. ci jamono bi muy am doom Kiné daldi wuy ji. noonu la Kiné rakki Sàmba daldi génne àddina. mu nekkoon lu metti loolu. Ngóor mënul woon a supporter loolu, mënul woon a àttan soxnaam bi nga xam ne dundagul lu yàgg. 2 at lañu dund mu am doom daldi génn àddina. Ngóor ku ko xool danga koy yërëm ngir dafa jooy ba ndurootul ndit. ku ko xool danga koy teg ab dof, àddinaam yépp yàqu. waaye deewu Kiné gi moo mel noonu, ndax Kiné dafa nekkoon càppaacooli, dafa nekkoon benn ci ñépp. Ngóor moom rekk la amoon ci soxna, moom la yàgg bëgg depuis ñu nekk xale ba ni ñu nekkee mag. yàggut ak moom mu ñàkk ko. Koddu mi nekk rakki Ngóor te nekkoon njëkkeem, Kiné la masa am ci xarit. ñoom ñaar depuis ñu nekk xale ba ni ñu nekkee mag mësuñoo tàqalikoo, yàgg a teg seeni reef. tax na Koddu xam ne ñàkk na dëggantaan, ndax benn xarit bi mu amoon dem na bàyyi ko. waaye Sàmba benn rakk la am, rakk boobu yàlla def ko jigéen, mu nekk Kiné moomu nga xam ne moo loon sëy ak xaritam. Sàmba bëggoon Kiné loolu fonk ko, ndax benn rakk boobu rekk la am. Kiné moomu dem bàyyi ko. waaye tam pàppay Kiné ak yaayu Kiné jooy nañ ba sonn ba seen àddina mel na lu yàqu, ndax 2 doom la leen yàlla dénk. ñu amoon yéene
bu ñuy dee seeni doom suul leen taxaw leen waaye ñoom ñoo taxaw seen doom bu jigéen suul ko loolu nekkoon loo xam ne gënalu leen ndax bu ñu amoon lu leen gënal seen doom yooyu gudd fan ba ñoom ñi leen fi jiitu ñu dem bàyyi leen fi waaye loolu la yàlla dogal. noonu la dëj bi jàllee naqar bi commencé di wàññeeku noonu tam ginnaaw bi dëj bi jàll ba lépp jàll xale boobu nga xam ne Kiné am na ko tàddee bàyyi ko fi ngóor mi nekk baayam daal di koy tuddee Samba daal di matale kóllëreem sàmm kàddoom def ju koy gor jël xale boobu mu am ak Kiné daal di koy tuddee ndijaayam noonu la Samba amee turandoo noonu la ko ngóor tuddee doom ndeysaan Samba am yéene loolu am doom bu jigéen ba tuddee ko Kiné mi nga xam ne mooy rakkam te génn àddina waaye am yéene loolu am doom bu góor ba tuddee ko ngóor xaritam ndax bëgg na fay bor bi waaye doom nag xawoon koo jafe loolu ndeysaan moom ak soxnaam boobu di koddu doom xawoon na leen a jafe waaye nag yàlla tijjil ko ay bunti wërsëgam Samba amul doom waaye yor na xéewal goo xam ne bu amoon ay doom dina gën a neex ndax foofu ca Ndakaaru liggéeyam gën naa ñoŋ ba moom mu yor palaasu boppam nekk ab commerçant bu mag foofu ca Ndakaaru ci biir juróom-ñaari at yooyu nag naqar bi nga xam ne jàpp na yaayam muy Mariama ci seen doom jooju di Kiné te mu wuy ji boroomam deewu Kiné gi defoon ay jeexantal ak ay feebar ci moom ba Mariama daldi wuy boroomam ci biir juróom-ñaari at yooyu waaye at mi nga xam ne ci la Mariama wuyu boroomam at moomu nekkoon na at mu metti loolu ci Samba ndax Samba at moomu mu ñàkk yaayam laata at mi di jeex ci la ñàkk waajuram bu góor ci la baayam boobu di Lamine daldi wuy ji boroomam mu nekkoon lu metti nekkoon lu yërëmtalu nekkoon loo xam ne kenn yéenewu ko Samba waa dëkk bi yépp yërëm ko am ñeewantal ci moom li ko dal metti loolu nag Samba nekk jirim 100% ñi mu amoon ci àddina ñépp dem bàyyi ko yaayam ak baayam ak rakkam Samba dese woon kenn ci àddina muy xaritam ngóor waaye xaritam boobu di ngóor bi mu ñàkkee jabaram boobu di Kiné ñàkk gi mu ñàkk jabaram ak ni mu bëggee woon Kiné loolu yóbbu woon na am xelam ba mu doon sooxaale am xel mu dem xawoon a perte mémoire ba ñu dem ba ay jëmbi jamono muy jamono bi nga xam ne Samba ay waajuram génn nañ àddina problème yooyu ñëw dolleeku ci la rakkaaju nag daldi dof ngóor seen noonu la dofee ba doppooral nekk dof bu am doole bu kenn mënul téye ca dëkk ba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku julit yow mi bëgg sa doom jàng alxuraan ba mokkal ko ci diir bu gàtt waaye nag ngeen am ñeewante ngir yóbbu ko ci daara ndax ndawaayam ak at yu néew yu mu am sa jaaxle jeex na ndax dañoo lay defal cours à domicile ndax dañu lay fekk ba fi nga nekk jàngale la sa doom ci njàngin wu tey gaaw te yomb lool ci diir bu gàtt sa doom mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet cours à domicile yi disponible na ci ñaari ay bis yi muy jeudi ak vendredi maanaam alxames ak ajjuma cours à domicile yi nag disponible na fépp foo mën a nekk ci région de Dakar ngir jokkoo ñoom wooteel ci numéro téléphone bi 76 308 30 64 am nañu itam daaray internat bu mucc ayib lépp lu xale bi soxla rek am na fa ci diir bu gàtt mu mën alxuraan boo ci bëggee ay leeral itam mën nga woote ci même numéro 76 308 30 64 76 308 30 64 yow mi nga xam ne itam da nga nekk mag bëgg jàng alxuraan jarul ngay sonn di déplacé wu fi nga toog ngay toog ñu defal la cours en ligne jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan gaaw leen jokkoo ak ñoom ngir seen doom mën alxuraan te du déplacé wu dem fenn fi mu toog rek lay toog jàng alxuraan bu tedd bii xam li la sunu borom digal ak li mu la tere farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. loolu mooy li xew ci juróom-ñaari at yi loolu mooy li weesu ci dunduk Samba kon nag dañuy ñëw fi dunduk Samba tollu ñëw ci histoire bi dëggantaan jamono soppeeku na yàlla tijji na ay buntu wërsëgu Samba
Samba ginnaaw natt yi ko dal yépp ba lépp jàll, Samba nekk na boroom alal bu mag, nekk koo xam ne nit ñaa ngi sikk sàkk ba xam millionnaire la wala milliardaire. Samba koñ bi mu dëkk boo taxawee ci boppu koñ bi këram ngay njëkk a seen ngir taar ak kër gi ni mu nekkee kër gu mag. waaye Samba boo demee ci marché ba muy liggéeyee boo tuddee turam ñu wan la palaasam ndax siiw. noonu la nekkee businessman bu mag, lu nekk mu dugal ca loxoom ngir wut alal. seen dëkk village seetaanu leen benn yoon, seetaanul ay doomi baayam, seetaanul ay mbokki ngóor seen mi nga xam ne mooy xaritam te wéradi. ngóor moomu dof gi nag taw a wér fu nekk yóbbu nañ ko fa. Samba def na ci alalam fu nekk yóbbu nañ ko fa, waaye kenn mënu koo faj. moom Samba ci seen dëkk village gas na fa ay teen, defar na fa ay daara, defar na fa ay école, tabax na fa ay jàkka, waaye tam nekk businessman boo xam ne moo ngi business ci seen dëkk ba. ndax mbooleem tool bu mag bu suuf sa nangu te nekk ca dëkk ba Samba jënd na ko ci alalam, jël ay nit ci ay mbokkam ak ay dëkkandoom teg leen fa ñu koy liggéeyal saa bu nawet bi jeexee ñu génnee fa mbay mu bari mu indi ko Ndakaaru ak ci yenn dëkk ville yi di ko fa jaayaat. yor na 3 parking yoo xam ne da ciy jaay ay oto yu seer sax. 3 parking yooyu dafa dem village jël ay mbokkam tànn ñi gën a ñàkk caaxaan mu indi leen Ndakaaru, miinal leen dunduk Ndakaaru, jàngal leen ba ñu comprendre, mu teg leen ci ay parkinam ñu koy seereel parking bi. xam ne xaalisam weer bu dee du tardé, saa bu ñëwee ñu def calcul ci la fa génnee ak li mu war a gañe ci xaalis bi day mat sëkk ba day kawe njortam. waaye tam ñooñu mu leen di fay prix bu baax ñu koy liggéeyal. Samba nag ak alal ji ko yàlla jox yépp ak ni mu nekkee nit ku siiw ku ñépp xam foofu ca Ndakaaru taxul mu am doom. moom ak koddu moomu di aawam ba tey mënuñoo am doom. loolu nekkoon lu leen metti lool. amul fu ñu demul, dem nañ ci médecin, dem nañ ci ñaankatu aada yi, dem nañ ci seen dëkk cosaan, dem nañ ci sëriñ yi nga xam ne ci diine lañuy ñaan. amul fu ñu demul ngir mën a am doom, waaye nag doom jafe leen lool. seen kër gi wéet te ñàkk xorom. alal ji nga xam ne Samba am na ko, bu yàlla dogaloon Samba dee ci jamono boobu alal ji day naxasaay, kenn du ko dondu ndax jamono boobu amul doom. koddu des fois mu am yaakaar ci boppam ndax dina toog temps bu yàgg du gis ay régalam. bu demee ba jàpp ne jël na ëmb, sentir biir bi di metti wala mu sentir ne am na luy dox ci biiram, bu demee hôpital ba am yaakaar ne bu demee dañ naan ko danga ëmb, bu demee yaakaaram day tas. ndax buñ ko xoolee ba pare dañu koy xamal ne sa biir bi dara nekku ci, maanaam jëlul ëmb. ay biir yu metti yooyu moo la daaneel, ay ballonnement yu demee noonu. bindal ko ay garab mu jënd ko naan ko. noonu tam ñu jaaxle loolu mook Samba. bu ñu demee hôpital xool seen bopp, médecin yi dañ leen di xamal ne yéen ñaar ñëpp kenn amu ci feebar bu la mën a tee am doom. yéen ñaar ñëpp jaadu na ci yoon ngeen war a mën a am doom, waaye gis nañ ne ñoom ñaar mënuñoo am doom. problème bi lan la? noonu la ñu wéyalee seenu dund, jël lépp teg ko ci loxo yàlla. seen kër googu nag Samba moo fa nekkoon ak soxnaam boobu di koddu seen ak jarbaatu Samba boobu nekk doomi Kinne ak jànq bi leen di liggéeyal. noonu ndeysaan ñuy xoolee Samba mu ndaw comme doom bu ñu jur, am ñeewantal lool ci moom ndax yaayam génn àddina ci jamono bi muy juddu, waaye tam baayam wéradi taxoon ndijaayam boobu di turandoom indi ko Ndakaaru pour yaral ko boppam ngir mu bañ a manqué dara. noonu la nekkee ci loxoy bàjjanam ak loxoy ndijaayam ñu koy yar yarin bu jekk. bi mu tollee ci jàng, ndijaayam dugal ko ca école ya gën a kawe foofu ca Ndakaaru, di ko fayal prix bu seer muy jàng bu normal, waaye jël oto ci ay parkinam may ko Samba, wutal ko chauffeur. saa bu xëyee ba war a jàngi, chauffeur bi mooy ñëw jël si ko yéegal ko ci oto bi yóbbu ko mu jàngi. bu wàcc jotee chauffeur bi mooy dem jëli ko indiwaat ko ci kër gi. Samba mi nga xam ne mooy ndijaayam nekk turandoom jël ko def ko taawam
jël yaakaaram yépp këpp ko ci xale bi bu ko yàlla mayul doom ak bu ko yàlla mayee doom yépp xale boobu ñeewantal gi mu am ci moom ak mbëggeel gi tax na daal moom ak koddu ñu jël ko def ko seen taaw noonu nag ñu weel di dund bi ñu nekkee ci dund googu ba dund ab diir koddu mi nekk jabari Sàmba am benn xalaat comme que moom mënul am doom te yéene na Sàmba am doom ba tuddee Kiné mi gaañu doom tuddee ki nga xam ne mooy xaritam ngóor doom ndax ñoom kat lebal nañ leen bor boo xam ne ba tey fayuñu leen ko muy xale boobu ñu leen tuddee taxoon na koddu nag am benn xalaatam bu rafet xalaat boobu nag bi mu ko xalaatee bëggoon na cee waxtaan ak jëkkëram waaye laataa muy waxtaan ak jëkkëram da cee waxtaanal ki mu am xalaat bi ba pare bi mu toogee xalaat ba mu yàgg li ko xelam jox mu gis ne mooy li gën noonu mu daldi yuuxu ci turu Laliya dal ne Laliya noonu jànq bi daldi koy wuyu mu ne ko kaay dama laa soxla jànq bi daldi jóge ci waañ bi ñëw fekk ko ci saal bi mu ñëwee toog koddu ne ko ba déranger wu ma la ba fekkuma la nga jàpp Laliya ne ko non dama loon raxas palaat yi ñu doon añee laa loon raxas noonu koddu ne ko nañu waxtaan ba pare après nga àggale sa liggéey Laliya ne ko ba jàmm la koddu ne ko Laliya gis naa ne de xale bu yaru nga xale bu baax nga te depuis nga dugg sama kër gi ba tey gisuma benn yoon lu may rëccu ci jël gi ma la jël gis naa ne gàtt nga tànk gàtt nga làmmiñ doo dugg la sa yoon nekkul say waajur xam naa ne ñu la yar lañ ndax nag yar gu mat sëkk moo ngi ci yow Laliya daldi muuñ daldi sëgg noonu koddu daal ne ko Laliya man de am na lu ma la bëggoon a laaj lu ma seetlu ci yow te mu jaaxal ma loolu seetlu gi nag nekkul dara nekkul ne damaa sob nekkul ne damaa mën a seetlu dafa fekk ne sa yaay dafa ñëw wax ak man waxi gor te man tam ma nekk gor mu jël la teg la sama loxo nga may liggéeyal te ndakaaru dafa jaxasoo moo tax bis bu set ma lay bàyyi xel ak di la diglu ndax bëgguma nga dugg ci loo xam ne ëllëg man damay am kersa ak rëccu ci sa kanamu yaay moo tax nag ma loon la seetlu bu baax waaye damaa gis ne saa boo jëlee sa téléphone di wuyu danga naan allo yaay wala nga ne allo diw te diw moom mooy sa xarit bu jigéen bi nga may wax ne moom nga nekkal village te nga koy dimbali lu bari ci ay situation waaye man musuma laa dégg nga ne allo ba wax ak góor man daal jigéen rek laay dégg ngay wax ak moom te sa xarit bi la wala sa yaay man nag ma ne woon naa la laaj ak yow ni nga taaroo ak ni nga jekkee ak ni nga yaroo ku la am soxna bu baax ma ne woon naa la laaj ba xam dangaa amut ku la ngoro wala man nan la demee man comprendre ma wala faru rab yi dañ laa topp bokk noonu Laliya daal di reetaan xëy na faru rab yi ñoo topp ndax ñoom ku rafet lañu bañ a gis waaye nag sama yaay daf maa yorewut ci loolu moo tax daanaka man góor ñi duggantewuma ak ñoom 100% lu ci bari dama leen di daw ndax am na lu may bañ noonu koddu daal di koy tooñ ne ko yow danga am faru rab de masha Allah danga rafet nag ñépp la bëgg Laliya tam daal di reetaan koddu ne ko kon daal su ma déggee sa wax amoo kenn koo bëgganteel Laliya ne ko non pour l'instant moom sama liggéey bi moo ma ñor fexe am teraanga teeral sama yaay ak samay rak noonu koddu ne ko ndeysaan koddu daa ne ko Laliya nag bëggoon naa ñu waxtaan comme que nag gëstu naa ba am lu ma leer naññi ne bëggante woo ak kenn kon li ma la bëgg a wax dinaa la ko mën a wax Laliya baa xam nga ne toll nga ci sëy Laliya daal di yëngal bopp bi ne ko xam naa loolu koddu ne ko baa xam nga ne taaru jigéen sëy la Laliya tam daal di yëngal bopp bi noonu koddu ne ko est-ce que boo gisoon ku la bëgg ku la yërëm yéene la di nga sëy ak moom Laliya daan ne ko lii nga wax de mooy yor jigéen te jigéen bu bëgg a sëyi jëkkër ju mel noonu la ñaan yàlla am ku ko yéene yërëm ko te bëgg ko waaye man nag dama bëgg ku ma yéene yërëm ma bëgg sama yaay man tànta sama yaay mooy lépp
sama yaay moo tax may dang-dangi moo tax góor gu ñëw ma dàq la ndax ragal naa di nekk ci relation di tardé te boobaa sama liggéey mën na tardé ma am problème te boobaa fan laay jëlee li ma leen di dundalee te man rek maay seen yaakaar moo tax daal mbirum sëy waxaguma ci dara bu ma demoon nag ba am ba teral leen ci sama doole boobaa nag góor gu ñëw nekk ku baax dinaa la sëyal waaye pour l'instant nii moom góor gu baax dafa jafe. noonu koddu ne ko boo gisee ku la yërëm sa yaay tam man leen a yor yéena leen taraangaam est-ce que di nga sëy ak moom. Laliya ne ko waaw man ku ma teel sama yaay rek pare naa pour téye la. noonu koddu daal ne ko Laliya loolu moo taxoon ma bëgg ñu waxtaan. Laliya li xew ci kër gi dara ump la ci sama digganteeg sama jëkkër gis nga ne yàlla dénk nañu àddina ak li ci biiram teraangay àddina dañ cee doyal sëkk. gis nga ne sama jëkkër am na ay parking am ay terrain am ay magasin ak ay tool waaye nag yàlla xañ ko njaboot ba tey man ak moom mënuñoo am doom. dem nañ ci maaman yi dem nañ ci hôpital yi fu ñuy yebal fu nekk dem nañ fa waaye dama xam ne lii la yàlla dogal ci ñun dama gëm ne man ak moom suñu diggante doom war cee am ndax bu ci waroon a am judd na bu yàgg. loolu nag taxoon na ma jàpp ne ci man la te am yaakaar ne bu amoon beneen jabar yàlla mën na ko cee defal njaboot te am naa yéene mu am doom. man sax moom laa gën a yërëm ci sama bopp ndax bëgg naa mu am doom bu jigéen ba tuddee ko rakkam bi génn àddina xam ne bam gaañoo ba léegi moo ngi am reef tuddee ko doom te mënul am doom. bëgg naa mu am doom bu góor tuddee ko xaritam bi ko lebal bor mooy kii ko tuddee Sàmba mii nekk ci kër gi. man nag ma amoon sama xalaat ak sama yéene gis ne yaru nga gis ne ku teey nga ku dal nga te ku ñu yar nga te ku ma jox cër nga. man nag ma bëggoon waxtaan ak yow waxtaan ak sama jëkkër bu ko defee ñu jëm la ko may ñaareel. noonu Laliya daal di tiit siggi daal di xool koddu ne ko amaana bu la takkee ñaareel nga sëy ak moom yàlla mën na ko cee defal njaboot ba yéeneem bi mu amoon yépp mu mottali ko. tànta looy wax nii tànta li nga wax dis na torop tànta xanaa xamoo ne bët bi may xoolee sama yaay moom laa lay xoolee ndax gis naa ne taxawee nga palaasu yaay fii ci Ndakaaru manqué wu ma dara lépp lu ma sama yaay di taxawoo yaa ngi ma ko fi taxawoo yaa ngi may bàyyi xel yaa ngi waxtaan ak man yaa ngi may yedd. sa boroom kër Sàmba bàyyi laa koy xoolee gis nga ne sax papa laa koy woowee ndax man yàlla def na ma teel a ñàkk papa bi ma juddoo fekkantewu ma ak sama papa bi ma yàlla tegee seen loxo moom mu taxawee palaasu papa bi may jooy papa ba dal ci moom ci laa noppee jooy papa ngir taxawaay bi mu am ci man. kon nag tànta li nga wax nii moom wax dëgg yàlla bu ma sañoon nga delloowaat ko fa nga ko jëlee woon waaye loolu moom du nekk lu may man. noonu koddu daal ne ko Laliya billaay xam naa ne comme ni ngay xoolee sa yaay noonu nga may xoolee xam naa ne tam sama jëkkër comme ni ngay xoolee sa baay noonu nga koy xoolee waaye nag dangaa war a xam ne sama jëkkër bii di Sàmba war na mën a doon sa borom kër te yow xale bu jigéen nga toll nga ci am borom kër xanaa yéene woo sama jëkkër am doom xanaa bëggoo mu am ak njaboot ba sama xol bii sedd. Laliya daa ne ko ah kay saa bu ma jullee loolu laa koy ñaanal yéen ñaar ngeen am ay doom ba ëllëg seen doom taxawu leen waaye ni ngeen ñàkkee am doom man mii noonu la ma méttee. koddu ne ko loolu méttiwu la Laliya ndax bu la méttee lii ma la ñaan dig ma ko nangul ndax Sàmba nag amul dara loo xam ne war na mën a téye mu doon sa borom kër. gis nga jàppee gi nga ko jàppee baay moo tax ma xam ne di nga ko yërëm te di nga ko taxawu te man mi itam jàppee gi nga ma jàppee yaay moo tax ma yéene la nga nekk sama rak ma yéene la sama borom kër te xam ne di nga ko jox cër di nga ma jox cër waaye xoolal mu dem takk feneen ñaareel boobu ñëw ci kër gi xawuma man xawuma ko mu indi ay jikkoom ci kër gi tasaare kër gi
xam nga borom alal dafa yomba jaxase yow mi sax sa liggéey mën na cee yàqu te man nag pour sama yéene mat il faut que ma yëkkati soxna teg ko ci sama loxo borom kër ba mu xam ne kii man maa ko takkal mu jural ko njaboot sama xol mën a sedd bu ma deewee mën a tàlli te soxna boobu nag yaakaaruma ko ci kenn ku dul yow te bëgguma nag nga tas sama yaakaar noonu nag Koddu daal di jooy noonu tam Laliya xolam daal di tooy ay bëtam taam Laliya ne ko tànta man de bëgguma nga ñaan ma dara bay jooy ma la koy bañal te xam naa ne lii nga may wax yéene la te sori na loolu ci sa xol léegi baax na man dinaa ci waxtaan ak sama yaay comme que sama yaay mooy sama lépp lu ma ci wax rek loolu laay def noonu Koddu daal ne ko baax na naa la bàyyi nga waxtaan ak sa yaay même man dinaa woo sa yaay waxtaan ak moom am naa yéene loolu daal nga nekk sama rakk ci kër gi yéene naa la sama borom kër te yéene naa leen ngeen am njaboot bu ma sañoon yow yaay doon ñaareelam bu ma sañoon yow yaa koy jural njaboot ndax liggéey nga ko ci kër gi Laliya ne ko waa baax na dinaa waxtaan ak sama yaay noonu Koddu ne ko jërëjëf man nga dem àggale sa liggéey noonu la Laliya jógee daal di génn saal bi waaye nag Laliya bi mu génnee saal bi dafa daw ñetti escalier yi yéeg ca kaw daal di dem néegam bi mu duggee néegam daal di koy tëj daal ne laa ilaha illallah daal di tàccu ne subhanallah man de lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm sëriñ de ku ne amul dangaa dajewut ak sëriñ bu man lii kay duma ko wàcc sama yaay de laay woo léegi wax ko li xew noonu la jëlee téléphone am daal di composé numéro yaayam woo ko téléphone daal ne ko allo yaay yaayam ne ko Laliya lan la lan ngay yuuxu doo wax nànk Laliya ne ko yaay dama kontaan te information bii ma la war a jox bu ma la ko joxee yaa may gën a kontaan yaay xawma ban sëriñ nga am waaye jàpp ko bu baax te nga xam ne sëriñu jooni nga am yaay sa njabarkat bi mën na yaay gis nga bi nga fi ñëwee keroog li nga ma joxoon ne ma def ko ci añ bu ma paree def ko ci lu sedd fexe ba ñu lekk ko loolu def naa ko ba pare yaayam ne ko léegi nag lan nga gis ana Sàmba dalaa wax mbëggeelam dalaa wax waxi takk sëriñ bi de nee na woon boo fexee ba ñu lekk ko faaw di nga daagu ca kër ga dinga fa sëy te dinga fa am ay doom Laliya ne ko yaay Sàmba waxaguma dara moom nag démb reer bi ma ko tegal def naa ko ci la mu naan ba mu reeree ba pare tam def naa ko ci waaye tey daal laa toog ci waañ bi di raxas ba mu yàgg xam nga rek soxnaam su waye di xulle ba mënul am doom woo ma ci saal bi ma jàpp ne lu nekk la may doyee mu naan ma dafa bëgg a wutal Sàmba beneen jabar ndax dafa bëgg Sàmba am ay doom bi muy wax loolu maa ngi naan ay waay ñun suñ liggéey bi baa dina jàpp njëkkate yoo man la xalaat man daal naka mu wax ba pare daal ne ma yow laa bëgg nga nekk ñaareelam man tam xam nga ma rek yaay ma jéem a wax ak moom jéem na ko loolu mënuma ko yaay laa lay xoolee xam nga rek man yaay yaa ma gën a xam kenn du la wax man maay kan yaayam ne ko waaw yow laay déglu mu ne ko bi mu waxee ba pare nag ma ne ko dinaa ci waxtaan ak sama yaay moom nag nee na dina la woo noonu maire bi daal ne ko Laliya lan laa la waxoon naa la di nga daagu ca kër ga te di nga fa sëy te ñépp ay nangu Laliya ne ko yaay ba ma koy wax ay caaxaan laa ko tegoon ndax mbir mi bi nga ko tegee ci loxoy sëriñ laa ne sëriñ mënul loolu waaye tey lii ma teg sama bët njabar bii jàpp ci sama kanam yaay ci laa xam ne sëriñ am na yaayam ne ko Laliya àddina bii bëre la gis nga boo toogee du xulle te bëre woo dañuy bëre daanu sa kaw bëreel nag ndax am nga doole te am nga mystique te am nga ginnaaw man nag maay sa ginnaaw te liggéey naa sa kër baay gis nga nag alal jooju Sàmba yor jomb la comme que dof boobu mënu faa am doom yow yaay ku fay sëy jural ko ay doom bu dee Sàmba si jëmmam moo mënul am doom man sama sëriñ bi lu mu mënul amul bu sëy bi amee bu dee feebar bi ci Sàmba la dina ko dindi nga jural Sàmba kër ga ba mu fees dell bu deewee ñu dondu alal ji waaye yaay nag Koddu ku baax la de
koddu nañ def lépp te bañ koo gaañ ñun daal nañu bokk ci famille bi rek waaye buñ ko xañ wërsëgam ndax gis nga ne koddu saa bu weer deewee dina ma jox xaalis bu bari pour ma yónnee la ko gis nga ne nee na sa kër googu dina la ko tabaxal yaay nag wax dëgg yàlla nag mën nañoo def lépp waaye nañ fexe ba moom buñ ko gaañ ñun daal nañu fexe ba am ci alal ji rek yaayam ne ko Laaliya sa yëgadi gaa ngi nii gis nga àddina bi làmb la ku mënul bëri amoo fi place bu dee nag mënoo bëre bëre bi man ma teel ci génnee sama loxo man duma nekk say cumbukaay nekk sa ginnaaw ba pare ngay ragal ndax man duma ànd ak ragal gis nga àddina lekkante la ku jekk sa morom seeñul yax yi gis nga kooku nekk ca kër ga mënoon naa xëy rek bu doon liggéey bi jàpp ko mu dàq la toroxal la bu boobaa man ak yow yépp dañuy torox gis nga àddina bi kenn yërëmul kenn ku nekk sa bopp nga fi nekkal man nag maa ngi sa ginnaaw bu ragal dara gis nga kooku leer na ma nàññi li muy wax gëmu ko leer na ma nàññi dafa gëm ne feebar bi ci jëkkëram la mu bëgg a seetal boppam tax mu bëgg koo takkal beneen jabar bu ko defee nit ñi buñ gisee ne am na beneen jabar te mënul am doom dinañ xam ne ci moom la moom mu seetal boppam te mënta génn ci sëy bi ndax alal ji waaye bu doon doom dong la bëgg te jëkkëram yorut alal gëm naa ne tas na bu yàgg dem wëri keneen gis nga àddina bi ñëpp a yam dañ lay siiñ ak di la utiliser nga jàpp ne dañ laa bëgg fekk ne bëgguñu la man daal bëre laa la defloo àddina bi làmb la moom nag boo leen sëyee ba nga am fa ay doom bu indee jàmm wasalaam bu indee ay nag moom xamal ne am nga sëriñ bu mat sëriñ muy man sa yaay te man mii sa yaay nag am naa sëriñ bu mat sëriñ muy sëriñ bi may ñaanal Laaliya man mii sa yaay yaa ndey koddu seen séeréel ci ndey séeréel ci baay képp ku ma yab ci xar fa xuufa danga maa fekk may nelaw Jabel bayo yimil dekate meno kanuniye tabungon bayo ndana dotu pano jeni andie Nima foxo mango ya mane on genel sara sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg altine ya jalloro mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème ay fen yow ndeke do mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa toto ma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom topp say tek tal na sondel ay sama jëkkër ji dem na lam bi nga waxoon teg na fanen ba ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fekk